nekk ci yonent bi judd ci sa période waaye li jaaxal waa Makka mooy Amina bi muy matu Seydina Muhammad mu war a judd Amina yëgul métti yenn saa yi jigéen ëmb ay tànkam di neewi yenn saa yi jigéen ëmb xelam di teey yenn saa yi jigéen ëmb di mer yenn saa yi jigéen di ëmb di tifli lu bari yenn saa yi jigéen ëmb yu bari ci ay ciram di metti dalul Amina nee na bi ma ëmbee Seydina Muhammad nee na yëguma coono man ko ëmb 9 mois yëguma coono damay doxantu ba mu yàgg di doxantu ba mu yàgg ma yëg ni am na luy génn ci man ndekete booba janaaxa tayri nafa ma hala min jusumi Amina nee na may dox ba mu yàgg mel ni dañ ne ma sa biir bi taxawal am na lu ciy génn nee na ndekete booba rasulullah yi mooy gane àddina waaye ni Seydina Muhammad di juddoo bokkul ak ñun nit ordinaire yi ni muy juddoo xam nga rasulullah yi nu mu juddoo bi muy juddu tànk nday joorum la jiital génne ci àdduna teg ni allahu akbar kabira teg tànk càmmoñam ni alhamdulillahi kasira taxaw ni jodd ne wa subhanallahi bukratan wa asila ñu laaj sa maam Seydil Hadji Malick Bakare Garaman bàyyi Serigne Babacar Sy mu ne loo bëgg a xam laaj ma ko Maodo rasulullah bi muy judd nu mu def mu ne daa banque ñeenti baaraamam yi comme ni liir di def joxoñ baaraamu sànnikaayam ba jalaala rabbin rafiin qaala xiina ata wa xiila sabaxa fi takbiri zil izami yuumi sababata miqbaadan asaabiahu misla almusabixi yarnul ulwa zahiman banque ñeenti baaraamam yi joxoñ baaraamu sànnikaayam bi di bàkk yàlla moom Seydina Muhammad waaye li jaaxal waa Makka mooy bi muy judd nekk liir xeetu parfum bi mu indaale moo yéem waa dëkk bi ndax baaxoowunu gis liir buy judd di indaale parfum mais xeetu parfum bi ñu tuur yonent bi ñuy xalaat parfum bi fan la jóge ñu laaj Alaaji Malik ni ko ndax rasulullahi bi muy juddu dafa nuroog liir yi dafa aajowoo woon ñu sang ko bi mu juddoo est-ce que bi mu juddoo sang nañ ko Maodo ni ku takk la ñuy sang moom bi mu juddoo daa indaale setu boppam wa axrajathu nazifan ma bihi qadarun limla wa min tibihi tathiru li sutubi Maodo nee na setam da koo indaale dafa judd rek civilisé indaale xetu boppam lekk ko la ngir di dégagé wu. waaw kay asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp àq te di leen baal àq tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal maa ngi déglu tey benn waxtaan boo xam ne dañ maa yónnee vidéo bi ma seetaan ko ki ciy wax nag bokk ci kenn ci animateurs yi nga xam ne ñoo nekk fii ci suñ télé yi ñuy wax naan dañuy wax ci yonent bi wala dañuy tagg yonent bi wala nangam comme xeet yooyu daal ndax yàlla dogal na fan yi maa ngi def ay laaj comme laaj yooyu may faral di def jamono yi di laaj nit ñi ne leen ndax yàlla daf ñoo digal ñu tagg yonent bi ba yàlla dogal na am na ñu ci jotoon a tontu ñu am tamit beneen wax boo xam ne tegaatoon nañ ko ca xam naa incha allah loolu sax danañ fexe ba publier ko incha allah yàlla dogal tamit ñu yónnee ma vidéo bi kii di ci wax ki ciy wax nii nag moom yaakaar naa yàgg nañ ma yónnee ay waxam parce que am na ay jamono am na ay waxam yu ñu ma yónnee woon muy wax ci affaire musique am na beneen waxam bu ñu ma yónnee woon muy wax ci xawma lan am na daal ci benn wax bu mu doon wax ci affaire njaalo xawma lan am na lu mu doon wax daal ay jamono nga xam ne bëri na ay waxam yoo xam ne daal man ki jot nañ ma ko yónnee am na ci ay jamono sax ma ne woon danaa ci def ab waxtaan parce que en réalité comme ñii nga xam ne ñoom ñooy wax nii ñoom ñii ñëpp ay victime lañ rek ci li may wax njàngaleem ahlu sunna wal jamaa comme ni nga xamee ne réew mi fii ak réew yu bari ci àdduna bi noonu lañ doonee victime ci njàngale mooma ndax loolu la ñu tasaare woon tuddee ko islaam indi woon ko ci suñ dëkk yi yóbbu woon ko ci barab yu bari ci àdduna bi nit ñi tamit loolu lañ leen jàngaloon loolu lañ xam loolu lañ leen ñoom it loolu lañ jàngale ba ci kii soo dégloo ci waxam ji maanaam ki nga xam ne moom lay cité mu bokk ci ñi nga xam ne réew mi fii dañ leen di tuddee suñu mag ñi nga xam ne waa réew mi dañuy wax ne ñooy suñu mag ñi noonu lañ koy waxe ñooñu it la ñu bind noonu nga xam ne ñeneen ñu jiitu
ñoo ko bindoon ñoom it ñu jël ko woy ko woy yooyu ñii nii ñu ci ëpp ci yenn xaaj yi nga xam ne ci lañ bokk wala ci xaaj yi nga xam ne ci lañ bokk daanaka loolu la ñuy jël di ko jàng suñu amee ay xew-xew yooyu lañ fay faral di kii ñu tudd di ko tari mooy tagg yooyu nga xam ne moom la ñuy def yenn saa yi sax ñu ciy boole ay wax yu rëy mu mel nii dañuy wax naan lii kenn amu ko kenn mësul gis lu mel nii wala nangam wala xeet yooyu te fekk ne yooyu yëpp sax dafa am cosaan soo demee di gëstu da ngay gis ne wax yi yëpp ay wax la yoo xam ne ay nit a ko bindoon ci ay téere bu yàgg moom la ñuy jël bindaat ko ñoom it di ko wax nga xam ne lañ leen indiloon rek ci loolu la ñuy jël di ko wéy di ci saxal ay mbir yoo xam ne wax dëgg yàlla bëri na loo xam ne ñoo ngi ko ciy feeñal yoo xam ne da ngay xam ne nekkul ay mbir yu yàlla saxal te loolu dafa bari trop dafa bari waaye su dee jëmmi tagg yi sax naan dañuy tagg yonent bi te fan yi sax maa ngi ci doon dugal ab laaj te am ñu ci tontu woon xam naa incha allah danañ ko publier lépp nag ci xeet yooyu lii nii xeet gii kii di wax nii moom moo ci gën a safaanu moom xeet gii nii muy xeetu wax yi ñuy wax ci yonent bi xam nga nit ñi dañuy wax ne ñoom gëm nañ yonent bi naan fonk nañ yonent bi naan nangam wormaal nañ yonent bi waaye dafa am loo xam ne wax dëgg yàlla képp ku am xel tey xelaat damay wax ne maanaam yàlla daal dëgg-dëgg kenn du moom te njàngaleem yemut ak leen parce que loolu wax naa ko ay yoon ci xadiis yi yenn wax yi nga xam ne dañ koy wax di ko jëmale ci yonent bi mais leen yàlla mi nga xam ne moo bindu yonent bi te moom ko indi ko fii yebal ko di ko liggéeyloo ci diineem yàlla worma gi mu am ci yonent bi ak worma gi mu am ci yonent yi ak worma gi mu am ci nit ñi ñi bind téere yi wala ñiy wax ci xadiis yi worma googu amuñ ko maa ñi nekk fii ci réew mi nag ñooñu moom loolu ay bind la yuñ bindoon dañ koy jël rek di ko wéy waaye loolu cosaan la fa mu bàyyi ko lu jéggi dayo la mu ñëwaat ba fii nit ñi jàppee loolu xam-xam jël ko ñoom it woyaat ko ay nit tamit topp ci di jàng woy yooyu di ko mokkal di ko wax di ko firi te da ngay gis nit ñi dañ koy déglu naan ëskay te damay wax ne benn misaal bu ndaw boo xam dinaa koy faral di wax suñ demee ci sóoratu tahrim mooy yàlla li nga xam ne moo xewoon ci diggante yonent bi ak soxnaam yooya yàlla bi mu ñëwee ci alquran ndax loolu bokkul ca lam ko yónni mu war koo jottali nit ñi ndax loolu vie privée am la woon yàlla dafa am ay détails yu muy feeñal ci kaw waaye dëgg-dëgg lan moo xewoon ak lan la soxna ya defoon ak ba tax suñ borom xibaar ko yonent bi loolu yàlla du ko wax parce que concerné wuñu parce que loolu concerné wuñu moo tax ba loolu yàlla du ko wax te moo ne kat su ko sooboon wax ko te su ko waxoo nit day rafet ndax moom moo bind te moom te su ko waxoo nit ñu mën caa bàyyi xel am luñ cay jànge ndax moom na muy jàngale mais yàlla dogal na loolu yëpp amu ca kii li ngeen dégg mu koy wax ne yonent bi biñ ko ëmbee xam nga yooyu wax dëgg yàlla man damay wax ne man ku mën a doon ci ñun ñii su dee borom xel tey xelaat kenn ku ci ne ci ñun xam na ne buggoo toog ñu lay nettali naan la ba ñu ëmbee sa baay ba muy juddu sa baay ba mu génnee xam nga loolu amul kenn ci ñun koo xam ne maanaam bëgg nga ñu koy nettali ci sa baay waa léegi naka lañ mën ne maanaam di wax yooyu ci yonent bi te la ñuy wax lu leer te wóor lu amul benn sikki sàkk te la ñuy wax dara wéru ci ndax maa ngi koy wax ci waxtaan woo ñuy wax ci mbiru gàmm ki mënoon a wax ci yonent bi lu wér te leer ci lu jiitu ñu koy yónni kenn la muy yàlla keneen fekk ko ca te yàlla waxuñu lenn lu jëm ca loola
nee naa ibnu ishaq ma nga xam ne moom la ñuy wax ne moom moo bind histoire yonent bi di biographie yonent bi moo ko njëkk a bind ibnu ishaq moomu fekkeewul yonent bi fekkeewul ku fekkee yonent bi kon nga xam ne sax waxuma la sax ay waajuru yonent bi de bañ ëmbee yonent bi bañ ko nàngame nee naan alquran du ngeen fa dem fekk lenn lu yàlla di wax ci yonent bi lu jiitu ñu koy yónni lu dul ne benn aaya boo xam ne ginnaaw biñ ko yónnee la ko yàlla waxloo kem niñ ko waxee ci waxtaan woowu ñuy wax ci gàmmu muy aaya yooyu nekk ci sootu Yunus muy aaya 15 ak aaya 16 wax ne wa iza tutla alayhim ayatuna bayinatin xaala alladina laa yarjuna liqaana iiti bi quranin gayri haza aw baddilhu xul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabihu illa ma yuha ilayya inni aqaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim aaya ba ca topp nag mi aaya 16 bi mi surat 10 aaya 16 ci la yàlla waxloo yonent bi ne ko xul law shaa allahu ma talawtuhu alaykum wala adraakum bihi wax ji mu wax foofu rek la nekk de faqad labistu fiikum humuran min qablihi afala taaxiluun nekkoon naa ci seen biir ci lu jiitu loolu rek la yàlla wax de ci lu jiitu yonent bi yonent bi lu jiitu ñu koy yónni suñ borom loolu la ca wax ak lan lim ko wax ne ko wa kadhalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin waaw lim ko wax ne ko naka noonu la ñu wax yoo mu jëm ci yow ruux goo xam ne ci suñu ndigal te boobu yow xamoo woon téere bi waxu malaak te boobu xamoo woon lii ak ngëm waxu malaak téere bi nga xam ne yonent bi lu jiitu suñ borom di ko yónni xamul woon lii ngëm xamul woon lii téere bi xamal ko xamul lii ngëm waa ji di wax naan yonent bi mu juddoo bi mu juddoo wut comme ni nit ordinaire ñi di juddoo te yonent bi yàlla xamal nañu ne yonent bi ordinaire la te yàlla moom la ko waxal xul innama ana basharun mislukum waxal ne man nekkuma lu dul nit ni yéen loolu la ko yàlla wax xul innama ana basharun mislukum yàlla moom la ko wax loo moom mu ne moom nit la ni ñun waaw moom su waxee nit la ni ñun nit naan ba am bokkut ak ni ordinaire yi kon lu ko génnee ci ordinaire te yàlla na ko yow nit nga ni ñoom waxal loolu li ñu wuutale lan la mooy yàlla dafa wax yu mu jëm ci moom yuuxaa ilayya loolu damoo ko wuutaleeg nit ñi wax yi gu ko yàlla wax yu mu war a ñëw wax ak nit ñi loolu la moom loolu la jàngaleel boppam léegi kii mu ne yaay ja ba mu tollee diggante kii nu mu tuddati daawul yëg méttit comme ni ko jigéen ñi di yëgee soo demee ci alxuraan yàlla mu ngi wax histoire yonentu yàlla Isa li may wax yàlla rek maanaam ni mu ëppee nit ñi wor ma moom mi leen bind tam moom leen ni mu ëppee nit ñi wor ma ci mbindeefa bi ku dem ci histoire Mariam di histoire Isa waaw maam Isa da ngeen gis ci alquran yàlla di wax naan ba mu tollee diggante bi mu tollee ci jafte bi mu tollee ci nangam bi mu tollee ci nangam da ngeen gis yàlla di wax xeeti wax yu yàlla waxul loolu parce que amaluñu njëriñ te moo ne moom mënoon na ko wax parce que moom moo xam la fa xew waaye waxu ko ñii nga xam ne ñoom gisuñu yonent bi gisuñ ko gis yonent bi waxuma ci toog nii di wax de téere yañ bindoon ca cosaan sa ña ko bindoon gisuñu yonent bi gisuñ ko gis yonent bi xamuñ yonent bi xamuñ sax ku xam yonent bi dañuy xalaat di wax te la waraloon ñuy xalaat di wax lu yomb la mooy li may wax loo xam ne maam kuy gëstu yaay dem ba xam ko gis nga li ñuy tuddee ay sunnisme nii seen gëm-gëm yi lu ci bari ñoo ngi ko calqué ak seen pas-pas yu bari yu bëri na yu mbir yi ñuy wax ñoo ngi ko calqué ci li ñuy wax judéo-chrétien yi xam nga da ngay dem ci catholique par exemple ñuy expliquer Isa bi muy juddu nangam te loolu xam nga alxuraan da koy nettali ñoom it dañuy fexe ba créer benn histoire ci yonent bi boo xam ne day ñëw joggati histoire Isa ndax dañoo nekkoon en rivalité
moo taxoon ñu daan jàngal ne dafa am ay diine yu jugee asamaan. Islam nag yonent bi moo ko fi indi te islam lu jiitu yonent bi yonent yi fi mës a ñëw yëpp ci islam lañ nekkoon loolu la yàlla jàngale te ñun daaw ñu jàngal loolu ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. ñu créé genre rivalité mu mel ni léegi ñee seen yonent ñoom nangam ñun suñu yonent nangam te moo ne yàlla daf ñoo gëmloo yonent yëpp wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi nga xam ne warul ci ñun ñuy tàqale seen diggante. waaye gars yi fexe woon nañ ba créer loolu di créer ay histoire bëgg a indi di wane ne waaw comme ni ñuy waxee ci Isa juddoom ni mu yéemee ni mu nàngamee yonent bi it bosam moo gën a yéeme moom ndax moom yaayam nii nangam histoire yooyu loolu rek ko jur de ni ay nit bindoon ay téere bu yàgg téere yooyu tasaaroo ba yegg si fii ñenn ñi tamit jot ci bind ko nit ñi jël ko di ko jàng di ko tasaare nit ñi nekk ci tamit di def ay xeetu xew-xew di animé di nettali yooyu nit ñi naan est-ce que depuis bu yàgg ba léegi te la ñuy wax amul benn delluwaay te yooyu daf fi yàgg. xoolal kii su fekkee day wax ne comme li may wax ba tey ci wàllu worma bi rek yonent bi ko yàlla ëmbee yonent bi maam bi muy juddu yonent bi maanaam bi muy ñëw dafa indiwaale ak set ak parfum yooyu xam nga loolu sax yow loolu sax xam nga loolu ma li may wax ñun amul kenn ci ñun koo xam ne bëgg nga sax ñu lay nettali maanaam sa juddu baay loolu amul ku ko ci bëgg amul kenn ci ñun ko bëgg ñu naan la sa baay bi muy judd ñun ñii da ngay gis ay magum jëmm man gis naa ko ay yoon comme ñu dem benn barab toog fa fi ñu toogee di waxtaan ci ay mbokk biiri mbokk nga gis nit ñëw wax kenn ne ko yow de gëj naa laa gis ba nga juddoo kii sa ngénte laa ki ñëwoon naa sa ngénte nangam da ngay gis ne su wax ñëwoon naa sa ngénte sax kiñ koy wax day rus kiñ koy wax ci boppam day rus nga xam ne da ngay gis nit ñi sax suñ leen fàttalee ba ngeen nekkee xale sax la ngeen daan def dañuy rus mais léegi nag ñii ñoom ci yonent bi lañ ko jëmale de te neen dañ koo fonk neen dañ koo wormaal di wax ak juddoom te kuñ ci doon nettali sa juddug baay du la neex kuñ ci doon nettali sa juddug baay du la neex mooy li may wax ci téere ba ci sax téere xadiis yi wax naa ko ci ay yoon li ñuy wax ci yonent bi naan biir këram dañuy dugg biir këram dugg biir néegam dugg biir wanagam mais biir doucham lépp dañ cay dugg ñoom te la ñuy wax noonu yàlla waxu ko jàngalewu ko ci seen sosu bopp lañ koy sos di ko wax amul benn delluwaay ba pare nag di ci taqal ay soxnaay yonent bi wala nangam soo demee ci téere xadiis tamit noonu la demee mais lii nag moom sax dafa gën a garaaw moom parce que lii en réalité kenn ku ko nettali daa amut kenn ku ko nettali koo xam ne da koo fekkee amut yàlla mi nga xam ne dara ump ko nettaliwu ko ndax yàlla wormaam weesu na lii te ku dem ci téereem gis ne wormaam weesu na lii yii moom bokk na ci wax yoo xam man su ma koy man yi su du ma ko déglu xanaa ne nit ñi di ma ko yónnee nii rek te su ma koy dégg sax sama xol bi day métti su ma koy dégg sax sama xol bi day métti te lii moo ne moo fi nekkoon maam lii nekk li nga xam ne nit ñi soo gisee attachement boobu ñuy wax naan dañ koo am ci yonent bi xeetu wax yi moo ko jur wax yi ay wax yu leen détourné la ci diine yàlla ay wax yoo xam ne dafa tax ba nit ñi di bokkaale yonent bi ci boppam ak yàlla wax yoo xam ne dafa tax nit ñi sax di bokkaale yonent bi ci boppam ak yàlla noonu ñu koy waxee ci ñi ñuy wax chrétiens yi noonu lañ koy defee ñoom it seen bopp te yëguñ ko ñoom noonu ñu koy waxee ñoom ci chrétiens yi noonu ñoom lañ koy defee ci yonent bi ci diggante moom ak boromam te yëguñ loolu mu nekk ay mbir yoo xam ne mbir yu doyo waar la te ki histoire yi muy nett lii xam nga ne lii fiction la sax te lii fiction sax xanaa maanaam seen professionnalisme weesu na fii xeetu histoire yi bi di mel ni film bi muy juddu wàccee benn tànk moo njëkk a génn mën a allahu akbar yow koo xam ne yàlla nee na la lu jiitu ñuy wàccee ci moom téere bi xamul woon luy ak ngëm ku xamul luy ak ngëm nooy waxee allahu akbar
baatu allahu nit ñi dañoo war a xam baatu allahu baatu allah baat boobu amul pluriel mooy baat boobu amul jamhu baat boobu kuy wéetal yàlla yaa ko mën a wax te yonent bi société ba mu judd nekkuñ woon ci loola ndax yàlla wax na ko ne ko am yaquluuna aftaraahu bal huwa alxaqu min rabbika mu teg ca lan li tunzira xawman maa ataahum min nadirin min xablika laallahum yahtadun yonent bi fa mu bokkoon ñoom ab xuppekat musu leen a dikkal yàlla waxaat na ko ne ko huwa alladi baasa fi l ummiyin rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubin lu jiitu it fa mu juddoo ñooñu musuñoo jot téere te ci réer gu leer la ñu ne woon yàlla moo ko wax moom it ba mu juddoo ci loolu la juddu moom ci boppam soo demee ci alquran wax naa ko léegi soo demee sootu saba'i muy surat 34 aya 50 moom moo xam le ne xul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuuxi ilayya rabbiya innahu samihun xarib yàlla na ko waxal ne su ma réeruma kenn ku dul sama bopp su ma gindeekoo ci li ci li nga xam ne sama borom ci la ma wax yu la nga xam ne moom yàlla bi mu ko joxee téere bi ko yàlla yónnee moom ci la soog a gindeeku ci loolu la gindeekoo moo tax yàlla wax ko ne ko lu jiitu xamul woon lii ak ngëm xamul woon lii téere bi ku xamul lii ak ngëm mën na judd du génnee benn tànk naan loolu dafa mel ni film daal comme sama genre cinéphile yi nga xam ne seetaankatu film lañ génnee benn tànk comme gars yi boole ci benn genre musique yooyu gars yi def ci film bi mu génneewaat beneen tànk ñu indiwaat beneen musique yokk ko genre boobu lay joxe daal génnee benn tànk bi ne allahu akbar mënu ko woon wax bi muy judd ak ku leen wax loolu ku ko nettali kan moo ko nettali kan moo ko fekkee ku ko nettali ndax waajuram moo ko nettali kan moo ko fekkee ku ko nettali ndax waajuram moo ko nettali téere boo xam ne waajuram moo ko bind dafa am waajuram dafa bind ay mémoire am bàyyi ko fi yàlla mi nga xam ne dara ump ko te moom mi nga xam ne mooy seede lépp yàlla moomu da koo wax kon waxu ko kon wax yii ñuy wax lan la te yàgg na fi am na ay nit ñoo xam ne siiw nañ nit ñi xam nañ leen daanaka di wax ci ñoom macha allah lu ne te lii lañ doon def yii wax yoo xam ne amul benn delluwaay wax yoo xam ne amul benn delluwaay te wax yoo xam ne wérul ku dellu ci téereb yàlla ba yàlla yee la ci ngay setantal téereb yàlla soo taalaatee xeetu wax yi di ko déglu yow sa bopp sax da ngay tiit yow sa bopp da ngay tiit te xeetu wax yi dafa bokk ci li maintenir nit ñi ci réer ndax lu mel ni mësaa ko wax benn nit boo xam ne dañuy waxtaan mu may wax ci kenn ci borom ñeenti ngir yi yaakaar naa ku ñu wax Abu Hanifa mu yónnee ma benn histoire ñuy wax naan moom histoire am bi muy judd nii nangam bi waxee pare ma ne ko waaw man de histoire bi jaaxaluma mu ne ma ndax lan ma ne ko waaw gis nga lii système la boo xam ne système propagande la système manipulation la bu fi nekkoon bien avant nit ñëpp liñ gëm soo ci demee des fois suñ lay nettali dañuy indi lu yéeme loo xam ne dañu koy wuta nettali ci ay waajuram nettali la ko ci juddoom pour nga ne kon de kii wax dëgg yàlla kon du nitu caaxaan maa ngi nag yàlla am na loo xam ne dina koy defal boppam yoo xam ne am na nit ñoo xam ne seeni juddu yàlla mën naa doxee noo xam ne seeni waajur dinañ xam ne kii maanaam am na ak wuute goo xam ne am na ko nit ñi loolu des fois dinay am ma ne waaye nag histoire yi noonu ñu koy édulcorer xorom ko suukar ko assaisonné ko loolu pour dox ci xelu nit ñi la may leen gis nga li ngay wax ni ma ne ko kooku ma ne ko gis nga li ngay wax ni ci Abu Hanifa ma ne ko loolu
gëstul ci àdduna bi ci xeetu gëm-gëm yi nit ñi ñañuy wax ne ñoom lañ gëm suñ leen nettalee seeni histoire ma ne ko ba ci réew mi fii nii rek soo demee ci yenn kër yi dinañ la nettali ci ay nit yoo xam ne seen histoire danga naan lii moom dara gënu koo yéeme ma ne ko lii ay mbir yu fi nekkoon la yonent bi tamit de la même manière nii la demee parce que may wax ne yonent bi mu fi bàyyi ko ginnaaw loolu gars yi dañoo nekkoon ci logique gu créer une civilisation biñ nekkee ci logique gu créer une civilisation lu bare ci lañ commencé di ko créer yenn histoire yi moo xam ci yonent bi wax naan di ko bi mu waree alburaax bi ñuy wax naan ci xaarul xiraa yi ñuy nettali ci ay affaire ay waajuram yi ñuy wax ni dara wéeru ci de dara wéeru ci te loolu wane nañ ko waneeti ko indi ay preuve alxuraan indi ay preuve coranique yu koy weddi bu leer yu koy weddi gu leer kon lii ay mbir la yoo xam ne kenn ku ci ne ci ñun war na mën a jëlaat taawam xelaat ci xeetu wax yi lan mooy seen njëriñ ndax day jëriñ nit ki diggante moom ak boromam ndax day dolli nit ki pas-pas diggante moom ak boromam ndax day tax ba nit ki ragal yàlla boromam wala boog lan lay jur ci nit ki toog di yéeme ne yonent bi macha allah moom de kon yéeme woon na nangam ku ko loolu ban preuve la am yonent bi yàlla na ko waxal na man nit laa ni yéen nit ñi ñoom ci ginnaaw gi ñu ñëw ne déet yonent bi du nit ni ñun te yàlla waxloo ko moom na ko waxal na man nit laa ni yéen li ñu wuutale mooy suñ borom wax yu gi mu ko wax yu ñun dañuy ñëw ne déet du nit ni ñun te loolu bokkut ak li yàlla wax li nit ñi wax ak li yàlla waxal boppam lan moo ci wér li yàlla wax kay moo wér waaye yent bi mu juddoo maam parfum ba yooyu mooy lan loolu ñun ñi kenn ci ñun bëggul ñu koy wax ci sa waajur te yàlla mi nga xam ne moo ko bind ñu ñun yónni ko yàlla loolu waxu ko ci moom waxu ko ci kenn ci yonent yooyu yàlla wax na ci Zakariya bi muy wax ci mbiru doomam jooju bi mu ko koy bégalee yàlla wax na ci Ibrahim ak soxnaam sa bi muy bégalee soxna sa maam Ishaq ak Yaqub est-ce que yàlla day indi détail yooyu di ko wax yàlla am na lu ñu nettali ci histoire Moussa est-ce que yàlla day wax naan Moussa bi yàlla day wax naan Moussa bi yaayam tollee diggante ci Moussa nii nangam yàlla waxul loolu waaw lan moo tax ba yàlla fi mu mën a moom fi muy yem ci mbiri lan moo tax ba nit ñi ñoom mënuñ caa yem faaw ñu créer ay histoire yoo xam ne soo togoon kaamel waat ne leen waat leen ko kenn du ko ci waat parce que wérut diine lu ci nit mën a wax avec certitude mooy li yàlla wax li nit mën a wax avec certitude ci diine mooy li yàlla wax lu dul loolu ku koy waxit umpalee tax nga di ko wax wala parloo amoo benn preuve boo ci mën a joxe benn preuve boo ci mën a joxe amul ndax kon lii jarul ñun ñi bàyyi xel mbir yi di xelaat te da ngeen di gis jamono bu ne lii yàgg na fi di wax lii yàgg na fi xëy na sax léegi nit ñi ñoo tollatul foofu te kii toog nii di ko wax par exemple li may wax rek maanaam comme fii ñun ay victime lañ daal ay victime lañ maanaam ci mbiru diine dañoo judd am lu ñu indiloon dañoo judd am luñ fi fekk loolu ñu indiloon ñu ko tuddee ñu ko diine ñu jàpp loolu te loolu lañ indiloon suñuy maam loolu lañ leen jàngaloon loolu lañ jàngoon loolu lañ jàngale loolu lañ fi bàyyi ñun ñëpp suñuy maam ci loolu lañ nekkoon mais bokkut ak li yàlla jàngale soo demee ci téere bi yàlla da ngay xam ne yàlla jàngalewul sax lu jege lii mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñàkk sens gu toll nii xëy na ñoom dañ koy tuddee sens mais man damay gis ne loolu ñàkk sens gu mat sëkk la loo xam ne yow da ngay ñëw di topp yenn mbir yi di ko nettali maanaam comme niñ koy defee nii rek comme kii nii di wax nii ñoom loolu ñuy def noonu daanaka loo xam ne fond de commerce la ci ñoom xeet yooyu te loolu musiba la te en plus ki ñoo xam ne ay jeunes la ñuy doon da ngay daanaka yow soo gisee sa ñu toog di wax yow
ba da ngay gis ne ñàkk ndimbal lu toll nii loolu dafa jéggi dayoo maanaam toog di wax ci yonent bi naan du ko yaayam niiwee nangam mais loolu wax dëgg yàlla loolu nag xanaa nit soo koy wax sax sa yaram war na daw su fekkee ne daraay maanaam ni ñu koy waxee xëy na daraay leeru yàlla laa mën a wax wala daraay ngëm wala daraay wéetal yàlla mu ngi ci yow wala daraay nite sax fekkee mu ngi ci yow loolu laa mën a wax su fekkee daraay nite sax mu ngi ci yow loolu soo koy wax sax war na am lii daw sa xel xeetu wax yi nit su koy wax sax war na am lii daw ci xelam mais est-ce que lii sax jag na est-ce que lii jag na ñu koy wax ci yonent bi est-ce que lii jag na waxuma sax ñu naan lii yàlla jàngee na ko wala jàngale waaye est-ce que lii sax jag na ñu koy wax ci yonent bi parce que wax naa fi loolu ne li ñuy wax histoire yonent bi amul benn fiabilité parce que yonent bi amul benn contemporain wam bu bind histoire am loo xam ne moom day mën a wax ne lu wér la wala lu wérul amul benn contemporain bu ko bind ndax boobu loolu dafa amutoon ndax yonent bi ba mu fi nekkee nekkutoon koo xam ne ñëpp dañ koo gëm ñii naan lii wala ñii naan laa la ko yàlla yónni loolu la daan wax la ko yàlla yónni loolu la toppoon aaya boobu ma leen wax sànq ci suratu Yunus muy surat 10 aaya 15 ku fa dem da nga ko fa fekk lu mu wax in attabihu illa ma yuha ilayya topp ma lu dul li ñu wax yu mu jëm ci man moom la ko yàlla wax yu képp loolu la daan topp kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw nii ñoom di wax lañ doon wax xëy na jàppoon nañu loolu ci mbir mi la jàppee nañ ko fond de commerce jàppee nañ ko ab liggéey ay taggkatu yonent beeg nangam yooyu ñuy wax mu nekk ay mbir yoo xam ne yàgg na fi nit ñi jàppee nañ ko diine waaye ku am xel gëstu tuuti xam nga ne lii dara boolewu ko diine yàlla maanaam sunnisme gi nga xam ne ci ngeen ne it wax dëgg yàlla lii su fekkee ne fonk ngeen yonent bi as tuut war ngeen koo bàyyiwaat xel mi xeetu wax yi kem niñ koy waxee ci yenn xadis yi nga xam ne day ñëw ci dugg ci biir kër yonent bi di sosol yonent bi naan def na nangam loo xam ne yàlla da koo tere gu leer ñu ne yonent bi da ko daan def yooyu wane nañ ko ay yoon wane référence yi ba ñëpp gis ko xam ne lii ñuy wax ci téere yi boo ko teg li yàlla wax lii moom lépp a ko tane moom xeetu wax yi moom lépp a ko tane parce que lii moom dafa amul benn delluwaay amul benn njëriñ te it dadu sax ay teggin te it sax maanaam ku mën a doon ci ñun ñii buggoo ñu wax ko ci sa waajur nit ki nag man damay wax ne ak njub mooy loo bëggul ku la ko wax bu ko wax nit loo bëggul ku la ko def bu ko def nit loo xam ne yow leer na la ne bëggoo ku ko wax ci sa waajur bëggoo sax ki ko wax ci yow même soo demoon ci ab téere jàng ko gis ko jarul sax nga cay wax rawatina nag nga def ko liggéey te yii nag moo fi nekk de ñii di toog ci télé yi nii wax naa ne réer gi nekk ci réew mi am nañ ci part de responsabilité waaw kii di wax nii sax xëy na ab apprenti la ci loolu waaye am na ci ñoo xam ne neewoon nañ ci nit ñi xam leen ci loolu bu yàgg ak yenn ustaas yi nekk ci télé bi di gëmloo nit ñi loo xam ne yàlla jàngalewu ko fenn muy njàngaleem ahlu sunna wal jamaa te nanguwuñoo def ay gëstu lañ leen jàngaloon ca daara ya ci loolu rek la ñuy yem loolu la ñuy toog di ko wax te saxut loolu depuis des années ñoo ngi koy wane di indi ay référence di ko teg nit ñi di ko xool ku dem ci vidéo yi ñu def vidéo 34 defoon nañ benn lettre ouverte jëmale ko ci xeet nit ñi ñuy wax ay waxtaankat ak ustaas yeeg maam Serigne Seck xeet yooyu vidéo 34 vidéo boobu mu ngi génnoon en 2019 kon am na ci yoo xam ne nit ñi dañ ko war a bàyyi xel te lii moom musiba la moom lii waaw parce que genre fiction la te fiction de mauvais goût la lii fiction de mauvais goût la waaw su doon fiction film la dañuy wax maanaam film de petit budget la te lii sax xanaa kenn sañu koo réaliser moom
wax yu mel nii naka la ko nit mën a waxee ci nit koo xam ne da ngaa wax ne yow da nga koo fonk da ngaa wax ne da nga koo gëm da ngaa wax ne da nga koo bëgg comme ñoom niñ koy waxee rek yëpp ay jafe-jafe la. kon nit ñi nañ ubbiwaat seen xel yi di xalaat dem di xool suñ borom li mu jàngaleel boppam yàlla lim ñu topploo mooy lim wàccee ci ñun yàlla toppaloo wuñu li ñuy miinee ci suñuy bàyyi yàlla toppaloo wuñu li nga xam ne dañ cee fekkoon suñuy bàyyi kem ni mu koy waxee soo demee ci suuratu Baqara mi surat 2 aya 170 wala nga dem ci surat 31 mi suratu Luqman surat 31 aya 21 li muy wax na wa iza xiila lahum ittabihu ma anzala allah mu ne xaalu bal nattabihu ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun waxaat feena wa iza xiila lahum ittabihu ma anzala allah mu ne xaalu bal nattabihu ma wajadna alayhi abaana awalaw kaana shaytaanu yadduhum ila azabi sair te lii loolu rek la yàlla day wax ne soo leen waxee ne leen waaw tee ngeen a topp li nga xam ne moom la yàlla ji wàcce ñu ne ah ñun kat li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ miinee suñuy bàyyi suñ borom mu ne leen waaw donte yéen seen bàyyi xelu wuñ woon te gindeeku wuñ woon xelu moom mooy conscient parce que wax yii nii ku koy wax mën di ko wax sax di ko wax ak benn intensité bi li muy firndeel mooy inconscience mooy li may wax rek wax naa ko jamono ba li ñuy wax l'inconscience des sunnites parce que lii inconscience lay wane parce que wax la yoo xam ne nit ki soo conscient wee ci baat yi nga xam ne moom ngay génnee ci sa gémmiñ wax yi soo ko waxee yow war ngaa tiit yow su fekkee na conscient nga yàlla mu ne awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun donte sax seen bàyyee xelu wuñ woon te gindeeku wuñ woon yàlla waxaat fële ci sootu Luqmaan comme li ma doon wax ci jamono bële bokk ci aay yooyu ñuy wax mutashabihan mathani aay yi ci lañ bokk nga xam aay yoo xam dañuy nuroo di ñaaru beneen bi nekk fee sootu Luqmaan di wax ne wa ida xiila lahum ittabihu ma anzala allah mu ne xaalu bal nattabihu ma wajadna alayhi abaana awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sahir yàlla wax ne soo leen waxee ne leen tee ngeen a topp li yàlla ji wàcce dañ naan la ah ñun kat li ñuy topp mooy li nga xam ne li ñuy topp mooy li nga xam ne ci lañ fekkoon suñuy bàyyi mooy suñuy baay suñuy maam alxuraan noonu lay waxee soo waxee seeni baay waaw di ko baay ak maam ak ñëpp a ngi ci biir ñu ne ñun kat li ñuy topp mooy li nga xam ne ci lañ fekk suñuy baay fee dañoo waxoon li nga xam ne moom lañ miinee suñuy baay fii ñu ne li nga xam ne moom lañ fekk suñuy baay suñ borom teg ci ne awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sahir donte sax sheytaane da leen di woo jëmee leen ci mbugalum safara loolu mooy li fi am nii ndax da ngay ñëw di leen wax li leen seen borom wax jox leen référence ñu war a dem vérifier ko dañuy taxaw mel ni yow dañuy wut a dëgërante ak yow bopp mel ni yow dañ naan la yow da nga dof yow xamoo lu xew ndax nangam ak nangam ak nangam te fekk na xamuñ ne ñoom la ñuy wax seen musiba la ndax yow waxoo leen yow sa wax li yàlla wax nga leen wax jox leen référence ne leen dem leen ngeen vérifier ko seen bopp. ñoom nag ñuy dugal mbir yi ci mbiru parparloo parce que ci lii lañ nekkoon waaw te ñun lii ñu ngi ci amee dara ñu ngi ci nàngame mbir yi moom kenn ku ci ne sa responsabilité sa diggante ak sa borom ñun li ñu war mooy fàttali ñun li ñu war mooy wane référence yi wane preuve yi képp koo xam ne yàlla namal la ko ndimbal loolu moom dana ca jug te dana dem vérifier boppam li yàlla waxal boppam ku ci yàlla namal ndimbal su boobaa da nga ko topp ku yàlla namalul ndimbal doo ko topp loolu moom mbiru yàlla la kon macha allah ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum